waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu tabaarakallahu Sénégal ak li ko wër muy international ndax télé bi tabaarakallahu di Aynu Maady TV sunu kilifa di Serigne Habib Sy Dabakh ñaanal ko yàlla gën ko dëgëral mu ànd kook ay magam tabaarakallahu Serigne Maodo Sy ak mboolem njabootu Maam Seydi El Hadji Malick yëpp radiyallahu anhu. tey nag ñun ñu ngi bàyyikoo ba Mbuur ñëw fii ci Buleel tabaarakallahu ñëw ci liggéeyu nitu yàlla muy Mawlaaya Abdoul Aziz Al Amin bokk kook magam ja Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. tey ku fi ñëw tabaarakallahu su xol dina sedd ndax di nga gis ne wuy si nañu woote boo xam ne woote yàlla la ñu fekk fi nag sunu yaay yu baax yi sol seen déguisement koskaas nga xam ne moom ku leen gis xam ne koskaas yàgg na ak kër Maam Seydi El Hadji Malick yaay ñu bëggoon xam yow mi tur bi naka la ak sant bi ak fan nga dëkk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam. man la Adja Yacine Gueye. présidente koskaas communal bu Mbaaw bu Dakar. bu Dakar macha allah kon yaa ngi bàyyi ko ba Dakar. ñu ngi jóge ba Dakar. macha allah waaw. wax dëgg yàlla ñu ñëw fii ci tool bi. di yeggale suñu tarbiyu man nag fii laa jóge dem Dakar man fii laa juddoo fii laa yoroo tool seex bi man fii laa jóge dem Dakar wax dëgg yàlla dem Mbaaw itam ñu wëlbati ko yëkkati ma def ma nekk présidente koskaas bu communal bu Mbaaw yi ni mu toll xale yaa ngi la lay taxaw ñu rafetlu torop ci teewaay ci tool bi ndaxte suñuy wasila muy Seex na Ahmad Tidiane Sy moo yore woon tool bi bi mu demee ba nga xamee ni magal na mu yëkkati ko jox ko al amin muy Abdou Aziz Sy Dabakh mu nekkee ko ba ni yàlla def li gën ñu teg fi Serigne Moustapha si doomam wax dëgg yàlla ñëpp rafetlu nañu daal taxawaay beeg yëggeeg ñun këram amuñu ci sens interdit yàlla xam na ko ni jigéen ñi ñëpp toujours ñoo ngi jël nit ñi di fa yóbbu ñuy jëli werd mais Serigne Moustapha ku oyof alhamdulilah di ko ànd ak suñu président yi muy Moukhadam Pape Samba Diop bu communal bu Mbaaw tubaarkàlla moom it liggéeyam rafet lool ci Mbaaw macha allah mi ngi nii ci biir waar wi ànd ak xale yi ñëpp a ngi ci biir waar wi tubaarkàlla ñu di leen sant di leen gërëm di rafetlu seen télé bi yàlla na ko yàlla gën a yéegal ci daraja Seex na Ahmad Tidiane ci barke Serigne Babacar Sy ñuy ñaan yàlla bu mu suñu mujjantalu ñëw ci tool bi yal na yàlla guddal seen fan wi yàlla yoo ko xéewal yi te wéral cër yi yàlla def ñu dëgg taaliba Cheikh kontaan nañu lool léegi sama yaay tey nga gis ñi bàyyi ko Dakar ñi bàyyi ko Mbour ñi bàyyi ko Louga fépp foo xam ne rek ci réew mi ku nekk bàyyi koo fa ñëw tabaarakallahu daje fii nga gis tey koo xam ne mosuloo ko gis dëgg-dëgg yow yëg-yëg boobu lan nga ci am dëgg-dëgg. xol bu sedd guy lañ ci am. yëg-yëg bu rëy lañ ci am. ndaxte dañu ni olof Jaay dafa am lu mu léeb. dañuy ñu bokk goj ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. teen bi nag mooy fii. goj bi nag mooy mbooloo mi ñëpp ñëw nañu laxasu ci ñëpp ñëw nañu jokk si ci. tubaarkàlla ñuy kontaan ci ñëpp nag. di ñaanal ñëpp jàmm. wax dëgg yàlla yëg-yëg bu rëy lañ ci am. ndaxte nga nekk ci sa tarixa nga gëm ko nga woote. ñu ñëw wuy si la. tubaarkàlla te ñi fi nekk ñëpp. pas-pas bi benn la. yal na yàlla dëgëral suñuy pas-pas yàlla def ñu dëgg taaliba Cheikh yàlla bu suñuy pas-pas yi yolo yal na nu yàlla xiir ci lu baax te yàlla nanu dëddale ak lu mu bañ ci barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon daal sama yaay liñ lay ñaan mooy boo delloo na nga jël sa téléphone tappe Aynu Maady TV kaddu yi nga fi wax ci Buleel di nga ko seetaan en direct ci YouTube bi nga ñaanal yàlla télé bi parce que Serigne Habib Sy tabarakallahu Dabakh moom mooy kilifa gi ñu ànd kook Abdou Aziz Ndione muy directeur bi ànd kook directeur programme Abdou Fati Niang ñu yebal ñu tey nag fii ci Buleel ñu ànd ak suñu technicien bii di sunu rakk télé la boo xam ne ñu ngi koy suivre ci àddina bi yëpp lan nga koy ñaanal. man kay di ko ñaanal yokk ba yëg ko rek te télé yàlla na ngeen ubbi ay télé yu ànd ak wér yal na yàlla yokk seen ndombay tànk ñoom daal kontaan nañu kontaan te boo xam ni ñu ànd ak sama doom ji. waaw mën nga ñëw. mën na ñëw resto bu waaw vigilance bu ndeysaan
bu Tiwaawoon. Tiwaawoon. moom nu mu tudd sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. sant alhamdulilah maa ngi delloo ziar bu baax maa Abdou nu ma tuddee de sama maam ma doon président fédération Koskas moo fi jógee après jox Pa Ousmane bi ñu toog waaw ba may ñëw fi maa ngi am 10 ans man moom ak sëñ Abdou ñu ngi toog suufu garab gi fële si laa xàmmee buleel moo ma gënoon loo gis Tiwaawan moo ma gënoon loo gis moo yeewoo nooy lu bokkul Tiwaawan wala lu bokk ak si xadara bi rek dafay mel ne nekkuma donc sama maam génn na àdduna damay jaayante tànk yi mu fi doon teg donte nekk naa fu ne naa tar bi ba liggéeyal tarixa bi képp ku ma gis naa tey comme ni la daan téye. kon daal yow bu ma déggee sa wax mooy séddu nga ba pare kon lan ngay soññ ndaw ñi pour ñu teg ci seen tànk. li may njëkk soññ ndaw yi mooy nga respecté mag boo ko joxee cër yaakaar naa tali bi ngay taxaw keneen dootu la si wàcc ñaar da nga fonk sa diine ñett na nga gëm sa bopp mooy ci la ma ne bu ma si kenn génne damaa judd si kër gi gis ñii di def loolu man dama war a def loolu ni ñoom boo wàccee raay rek tooñ njaboot gi tooñ mbokk moo tax sëñ Abdou bu jour bu ñu daan toog chaque guddi dañ daan toog ma koy bësal tànkam buy jox ñi xaalis man dama koy ñaan café ni ka nga ñaanal ma sama bopp bi rëdd na ko ba taay sëñ Mansour rëdd na sama bopp ba taay Ndiol Fouta jàngal na ma sëñ Mbaye si Mansour ñaanal na ma ba taay kon tey man bu ma demee ba dem feneen rek dama war mun naa ni sëkk jëf la te boo sëkkee jëf moom gouvernement ba lay ren di déwoon bu la tàggewul moom wala ñu wax la leen la bon yaakaar naa di nga yàqu de daf may ñaan yàlla tout le temps sama raxee sama àndandoo yi rek ku ne li nga ne na nga ko gëm te bul tooñ kenn jox nit cër boo amee gan nga gane la ko ñii Tiwaawan nañ xamante mi ngi mel ne ñoo bokk ndey ak baay kee si ginnaaw moo tax ma xam ñëpp ay tey bu leen gisee day mel ne man damay fàtt samay mbokk ñoom laa gis te ilaa abadan nii lay demee bu bëgg tarixa bi teewul yow nga tudd sëñ Abdou nga après nga ñëw tuddee sa doom sëñ Abdou man ma Abdou nañ ma tuddee sama doom mu tuddee waat ko ma Abdou waaw te ma Abdou suñu kër la jàngee mën naa ni wax ni mook sama maamaat ñoo bokk daara suñu kër la jàngee sëñ Ibrahima Diop imam ratib bu njëkk nekk imam ratib Ndar mu xaddam Alaaji Malick moo doon sama maamaat suñu kër ñëpp ay imam nañu ma Abdou bu ñëwee foofu moom uuf mën naa ni bu may njëkk toog si daara gëm naa ni moom uuf moo tax concours alxuraan bu daan am fii fu ne du ma taxawaaloo kenn bu dee bind rek la. est-ce que mën nga ñu jàngal tuuti ci alxuraan. waaw law anzalna hada alquran ala jabal la raaytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka al-amsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatadhakkarun wallahu allazi la ilaha illa huwa al-alimul ghaybi wash-shahadati wa rahmanir rahim wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu xaalihul baari'u musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma samawati wal ardi wa huwa azizul hakim. sëriñ bi moo ko joxoon chaque fajar di si def 12 chaque fajar avant ñuy salaatu di si def 12 ba mu koy def ba léegi musuma tiit kon est-ce que mën nga ci jox ndigal képp kuy seetaan télé bu mag bi di Aïnou Mady TV. borom télé bi sax laa njëkk jox ndigal loolu ndax ay employé mën am dara moom moo am dara yàlla yàgg def ñi yàgg fekkee télé bi yàgg jur ba jur ay yeneen télé bi jaayante bi sallallahu alayhi wasallam mais ñu wër ak ngëm-ngëm bi jaayante bi sama yaay yow it kontaan nga. amin waaw kontaan naa waaye samay kilifa waxee rek mootuma ndax kii suñu présidente Koskas la kii tamit li mu wax rek Tiwaawan moo nu boole muy Koskas ñu nekk bokk nekk resto kon na dañ leen di ñaanal borom télé bi yàlla ca kaw ca kanam rek waaw lii nag ñu mooy suñu mbirum àdduna moo ngi nii suñu lépp daal fii la tariixa bi diine ji bu wootee ñu wuy ji bu ñu laajee ñu joxe nan ñaan yàlla nag fan wu gudd ak wér la yal na leen ko yàlla defal jàmm télé bi kaw ca kanam rek ca kaw ca kanam rek. kon nag maam Abdou ñu ngi ñaan ngeen abonné ci Aïnou Mady TV ngir yàlla ak su kon nag mu ngi noonu su ngeen ci duggee incha allah interview bi dina dugg en direct Ibadou bi yow kontaan nga. waaw man kontaan naa asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Madjiguène Ciss nekk membre Koskas nekk commission resto maa ngi c'est la première fois ma ñëw Boulel masuma ñëw Boulel nekk waaye j'en suis très contente lii fierté la waaw lii fierté la ci man waaw et puis je peux dire que Tivaouane c'est ma fierté sëñ Babacar Sy Malick c'est ma fierté waaw ñu ngi ñaanal borom télé bi yal na yokk ba yëg ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nag mbokk yi tabaarakallahu ñu àndoon ak mbokk yu baax yi ànd ak seen télé bu mag bi di Aïnou Mady TV ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ fi daje at yu bari bi jaahi Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaahi Seyxna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu jërë ngeen jëf.